أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله بقي كون بما حديث جروم ñaarel دا تاملي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال وخنا رسول الله ينتبه الله صلى الله عليه وسلم نه لا تحاسدوا بولن أñanante ولا تناجشوا تبولن يكونte njëg ولا تباغضوا تبولن bañante ولا تدابروا تبولن warante ginaaw ولا يبيع تبو جاي بعضكم لين ci yeen ala bayhi ba'din ci kaw njaayum ñenn وكونوا نكلن عباد الله yeen jaami yàlla ikhwanan di ay mbokk المسلم julit akhul muslim moy mbokkum julitam لا يظلمه دوكو توغ ولا يغزله تدوكو واتش ولا يكذبه تدوكو فن ولا يحقره تدوكو خيب التقوى رجل يالا ها هنا فيلا ويشير تمي جونيو الى صدره جيم سي دنم با 3 مرات يتيون بحسب امرئ نك دي دوي استم من الشر تي اي يحقر مو خيب أخاه مكم المسلم مدي أبجلت كل المسلم لب أبجلت حرام أج حرام لا حال المسلم تجلت دمه دريتم وماله أكللم وعرضه أكب درم رواه مسلم حديث بمتى جابلا أبو هريرة يونتي دا waxon ne yeen julit ñi bu len añanante ñaan nak min nañ ko moy yalla defal ab jaam mu xewal nga bëgg xewal ga deñ manam lam ko defal naqar la lool ba tax nga bëgg xewal ga deñ ba set man na am sax ngay def ay pexé ngir xewal ga deñ nga koy jëma yàqal ne yow bu fekke da nga bëgg yàlla defal la comme lim ko defal mom loolu duñ ko tuddé ñaan waye ñee lañ koy tuddé waye nak bu fekke yow loolu da la naqar lool ba nga bëgg xewal ga deñ ca mom loolu moy añaan niko sara bi leral ne fattahasud ay yatamanna zawalu ni'ma han akhihi aw yas'a fi dhalika lola nak ab julit waru ko def mbokum julitam urta añane mbokum julitam kon ab julit lu ko yalla defal rek ci xewal dang ko yene ba yene ko lu upp lola la tanajashu bu lu yokkante ay njëk lolu moy ñaar di waxale am ku jóge fee ñëw daal di fay njëg gu cher te moom sax bëggut a jënd waaye daa bëgg ki jënd ni jëndi ko lu cher a cher moo saraab naan ay la tazidu fi thamani silan li tax daxu ghayrakum man naa ci joxe misaal mooy mel ne man mii rek ma doon waxaale dara maa kiy jaay am ku ñëw rek daal di fay lu cher a cher fekk moom bëggut a jënd waaye daa bëgg man mii ma jëndi ko lu cher a cher man naa am day xaritu kay jaay baa mu bañ ma man mii rek loolu naan nag yeen julit ñi bu leen ko defante seen biir ab julit waru ko def ñu tek ci wala tabaghadu bu leen bañante lam ci jublu mooy sabab yi indi bañante ngeen ni sori maanaam xam nga boo jëwee kenn ba nga rambaaje ko ba mu dégg ne jëw nga ko ba rambaaje nga ko rek man na faa jaare bañ la léegi nag yooyu nga xam ne day waral mbañal yooyu ngeen sorante bañ koo jege mooy lépp lu indi mbañal waye mbañal ak ciofel mom yalla ko def ci xol waye nak sabab yi mom lañuy moytu moy li indi mbañal wala tadabaru moy bu len tongante manam bu kenn wan ginaaw mbokum julitam diko baña tuddu manam jamm ko ni ñu koy waxe loolu lañ ci wax naan bu fekke yalla tax nga wan ko ginaaw tongu ko ci yalla la man na yag lool waye bu fekke sa digam mom rek la nga xamne walu yalla nekku ci mom day aram nga ëppale ko ñetti fan kon bu ñetti fan maté rek da ngay war nuyu ko gën tambalé waxat waye kon ab julit mom wurta tongu mbokum julitam lu ëpp ñetti fan muy jamm ko loolu amna ci hadith bu ci ñew sax lim wax wala yabi'a ba'dukum ala bayhi ba'din loolu moy ñaar di waxale ba sori ci waxale wa ki jënd ki jaay yow nga ñew nek ab jaay kat dugg ca di wax kay jënd nako ñewul ma jaay la ndax lima yor limay jaay mo gëna rafet ba mo gëna yomb ba yoyu
loolu may laa yabi ba'dukum ala bay'i ba'din kon jàppal ne ñaar buñ dee waxaale ba sori yow jullit bi araam na nga dugg ca di ko yàq ngir bëgg kay jënd ñëw jënd ci yow. ne bu fekkee moom kay jënd moom ci njëlbéen waxaale wa dong lañ nekk benn day xool loola baa muy waxaale ci njëgg maanaam soreeguñ daal mën nga caa dugg waaye buñ nee ba sori rek moom araam na yow jullit bi jaay nga ñëw dugg ca bëgg koo yàq ngir koo ko jënd ci yow. wa kunu ibadallahi ixwanan loolu mooy ni ngeen doone ay jaamu yàlla yéen ñëpp di ay jaamu yàlla di ñu gëm yàlla noonu ngeen war a nekk ay mbokk jullit bu ne nga jàppe ko sa mbokkum jullit bëggante seen biir soppante loo yéene sa bopp rek yéenal ko sa moroomu jullit moo tax fetli ko ne al muslim axul muslim jullit daal jullitee mbokkam la yazlimu waru koo tooñ ab jullit warta tooñ mbokkum jullitam wala yaxzulu mooy bu mu ko wàcc seetaan ko rek bañ koo dimbali loolu ab jullit waru ko def mbokkum jullitam sa mbokkum jullit daal danga ko war dimbali te loo gis ne lii njëriñam nga ca rek njëriñam ma nga ca nga daal ko koy wax bañ ko koo nëbbal wala yàgg di bu mooy ab jullit warta fen mbokkum jullitam bu fekkee ab jullit danga ko wax la wuuteeg la am rek fen nga ko te boobaa it war nga ko kon ab jullit moom du fen mbokkum jullitam wala yaxqiru te bu mu ko xeeb ab jullit warta xeeb mbokkum jullitam di ko tuutal loolu dana ko feddali léegi sax nee na bi mu waxee lii nag moom yonent bi dafa junj ab dëndam ñetti yoon fekk xol ba lay juble daal ne ragal yàlla fii la ragal yàlla fii la ragal yàlla fii la wax ko ñetti yoon xol ba la jublu booba bëgg wax ne ab xol moom mooy barabu ragal yàlla mooy barab baax ak bon ci nit ki bu yéwénee rek lépp nit ki yéwén bu yàqoo it lépp nit ki daal di yàqu loolu jiitoo nañu waxoon ko teg ci ne bi xasbi mri'in mina charri ay yaxira axaahul muslim doy na ci nit ki ak mbon nag akuk yées moom mu xeeb mbokkum jullitam kon ab jullit doy na ci moom ak bon rek akuk yées mu xeeb mbokkum jullitam ab jullit ko warut a xeeb mbokkum jullitam waru koo tuutal daal koy daanele ne kullul muslimi xalal muslimi xaraamun damu wa maalu wa irdu loolu mooy jullit bu ne yàlla araamal na ci yow ñettam yii muy deretam waroo koo tuur alalam waroo koo laal waroo koo jege ab deramit waroo koo laal mooy waroo koo ŋàññi waroo koo jëw kon daal yow jullit bi da ngay jàpp ne sa mbokkum jullit ñettam yii nii yàlla araamal na ko ci yow waroo koo jege benn yoon muy deretam ak alalam akub deram kon xadis da nga dégg ne tawxiid rek ak jaamu yàlla rek du ak jullit waaye nag jikko ju rafet ak jëflante bu rafet ci la bokk anta